nit ñi nañ moytu yenn plateau yi ñuy dem ñu leen di pousse ñuy wax un président de la république dëkku jàmbur nga ne ko nga traité ko de bandi. Mor Faa jëlal. bandi. merci. moo di jëkk. chef de bande chef de bande. ku nekk sa nawle ku nekk ak nawleem mooy ki nga yemal garaat ñi bokk garaat ñooy ànd ñooy dalalante loolu la wax loolu mooy bandi ak bandi ñooy ànd. bandi lay dalal waxuma dara nag. il est allé même di traiter Erdogan de bandi naan bandi mooy recevoir bandi gis nga coopération entre deux pays. sooy wax ci président wu jàmbur daa am fooy yem soo la neexee contrôle Ousmane Sonko wax lu la neex. loolu wax na ku déggul olof wala déggoo expression yi wala sa xam-xam sorewul sa affaire la mais Doudou moom am na xam-xam si li muy wax xam na ko loolu expression la boo xam ni image la bu mu joxee li image bi nga joxe rek ñu ne doo ko fi waxee te parce que bandi waxoo di diw bandi la ñu ne ay photo ne yow yaa ni ji bandi lañ pour mën laa dugal. dëgg ndax bu leen fàtte Tayyip Erdogan dafa rey benn opposant boo xam ne ba léegi ñu ko topp. bu dee buñ leen di ay photo rek ñii ngay wax loola loo waxul pour tëj lu la après kon ñun ñëpp kenn nekkatul en sécurité ndax bu ñu boo waxee sax ñu jël ay nit teg ni yaa wax ñii ngay waxal yow tuddoo leen mu ngi bëgg a doy waar. waaw procureur moo autosaisir waaw. ni ko yow photo yi président bi kii premier bi ngay wax mu ne fan la leen tuddee photo yi du samay photo yi ma su ba ko teg ki defar vidéo am jël sama wax boole kooku ay photo pour méngale ko kooku mooy seytaane bi ki sos ki ma bëgg a dugal kay moo indi ay ñaari photo jàmbur ak premier ministre ak président nii ma ñi ngay wax moom kay ki def photo bi da dem te wuji moom wax kañ laa wax ñi sos bu rëy la sosal duudu jël ay photo jàpp teg benn photo mel ni duudoo ko teg ay wax nga méngale ko ay photo jàmbur yoo xam ne kenn tudd leen loolu nag dama ne fa de Sénégal gii réewu démocratie la wax loo xam ni jaar na yoon jub na rafet na comme li Doudou wax. mais boo ci boolee président wu jàmbur mun na indi sa incidence diplomatique. loolu nag dafa laaj nga am tuuti retenu pour xam ko mais soo tegee ci plateau da nga yaakaar ni Turquie même bu ñu déggul olof renseignement day am ci foo mën a dem. nga yaakaar l'ambassade Turquie au Sénégal su déggee loolu nga wax bu ci defee rapport ban taxawaay la ci gouvernement turc di am Alburax buñ ko seetaanee lan la mën a yàq ci diggante relation Sénégal Turquie pour wax na mesurer la parole fan la toll mais yooyu day fekk ngay wax ak dënn bu dal parce que yenn yi booy wax ak xol moo lay dugal ci erreur yi toll noonu yemu ci ñu convoqué la egg goo nga xëy bind naan commande politique. naan c'est une demande nationale. des pacifiens. waaw la commande est exécutée. par kan procureur lay waxal. waaw léegi boo yeggee ci procureur bi mu jàkkaarloo. na ko wax carrément ne ko waa Pastef ñoo tax nga convoqué ma ñu xool ba xam dossier fan lay mujjee. risque gros wala. non moom muñ ci loxoy yoon. mais soo tegee jël président réew jàmbur di ko traité de bandi. boo demee di nga wax lay di nga wax waa ji fan nga ko teg may wax Madiambal Diagne di ko ci appuyer. jëlal même texte bi jëlal Erdogan nga traité ko de bandi nga bind ko sa tweet. nga xool ba xam ñu xool ba xam fan lay mujje te nag dafa am benn naafiq bu animé les sénégalais yoo xam ne doo mën a sax comprendre yenn sénégalais yi nan la mën a Alburax nit soo koy dimbali su waxee lu ëpp da ko naan li nga wax ëpp na sur saa si mu rectifié ko ndax nit mën na tàng di wax nga xam daa tàng di wax yow mi nga jàpp nga ni sa nit la nga dimbali ko mais nit su toogee sa plateau di traité un président jàmbur réewu jàmbur de bandi nga bàyyi ko rek muy tàkk di dem parce que ay vues ngay wër nit ñi nañ moytu yenn plateau yi ñuy dem ñu leen di pousse ñuy wax nañ ko moytu. loolu fan nga koy justifier ak noo koy expliquer. c'est compliqué quand même. un président de la république dëkku jàmbur nga ne ko nga traité ko de bandi mooy recevoir bandi dafa ngeen di wax la. te boo waxee ñu naan ay c'est-à-dire rek liberté d'expression waaw voilà baax na nañ dem rek dañ wax dëgg ñun ñuy toog fii di wax ma fii Alburax nga yaakaar ne soo toogoon seetaan un turc wala un français
mooy traité Bassirou Diomaye Diakhar Faye de bandi dina la neex. nañu waxante dëgg rek même bu dee àndoog moom. déedéet. ba pare dafa am yoo xam ni loo ci jublu ak lan nga ciy gagné. ak lan nga ci gagné. te Erdogan lan la defee ba nga traité ko de bandi Ousmane Sonko dëgg bu la neexee adversaire politique moom tàmm na ko dégg na salafiste dégg na terroriste ku dégg terroriste moom bandi du dara ci yow. mais te et puis sax moom nee na sarax na boppam Sénégal lu ñu ko wax baax na mais nag attends ba fan tamit. wax boo xam ne xam-xam la mooy wane ni ñi yem garaat ñun ay nawle ñooy dalalante waaye kenn mësu gis ab président di ànd ak premier ministre ñu ne ñoo yem doole loolu may wane kon waxul leen ndax moom ñaar ñu yem la wax ñaar yu yem garaat chef de bandi ay ñaar ñooy dalalante bandi seen biir ñooy dalalante waaw bu fekkee ni kii yaa nekk président ki dee premier ñu ci tagleen seen photo mel ni ñoom ñaar ñoo yem garaat xam nga seetaane ngi doon ak ñàkk xam-xam ak jaxase mooy wane ne kon tey daal Doudou moom il est à l'aise tontu na tontu bu leer yu gàtt pare nañ bu yàgg a yàgg question yi yàggul matul sax 10 minutes question mu nekk bu tontoo 2 minutes ba yema 2 minutes muy 5 6 minutes 8 minutes pare nañ bu yàgg mu ëppul 10 minutes maa leen wax la ëppul 10 minutes ndax amul dara la ko topp loolu rek la amul 10 matul 10 minutes laa la wax xalaat toog foo jël ba sonn jóg bàlleen fa ndax kat gi du toog foofu rek mel ni ay son ñàpp toog rek ñu ne ci toog la mel ni ay taalibe yu nekk dégguñu dara dem na suñu yoon ma ne baro nañ jóg dem voilà du ñu fi toogloo ba tëbis ñu ne awaa lii ak lii lañ wax gardé nañ ko à vie wala bàyyi nañ ko nañ def lu leen neex fii dëgg mooy jolli sàcc na lu yomb na waaye foo koy tëggee jiiñ la lu ne yomb na waaye bu ñu demee ba affaire bi leer naññ dina xam ne dëgg mooy jolli ndax Doudou deful dara saagawul kenn tooñul kenn daa wax loo xam ne ñëpp comprendre nañ ko ku nekk sa nawle ngay toogal loolu mooy chef de bandi toogal bandi lay toogal waxul kenn bandi nga néewul diw bi bandi la kii bandi la dañ bàyyi loolu ki def photo yi ni ñi ñooy bandi yi kooku lay war a topp borom vidéo bi lay war a topp mais pas Doudou Coulibaly ci magum jëm gars yi on dirait que dañoo am lu ñu gis ci rëbës bi rëbës. nañu bàyyi xel seen i mbokk tamit ak ñiy waagalante di dem foofu. salaam gars yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax boo leen seetaanee vidéo bëri abonné leen di liker partage vidéo bi yéen a ma gën a xam seetaan ngeen Me El Hadji Diouf déglu ngeen tamit Doudou Coulibaly déglu ngeen ki nga xam ne mooy Khadim Bamba sama gars man moom Doudou Coulibaly dama ko yërëm quoi barke yàlla mu ko yërëm ñëpp nee nañ Doudou Coulibaly wérul quoi mais ñëpp xam nañ ne moom wax dëgg fa yàlla Doudou Coulibaly wérul avocat yi sax nee nañ toogaay bu yàgg bi nga xam ne nar na ko toog foofu noonu arrangé bu quoi ma ne fekkee Doudou Coulibaly wérul toogaay bu yàgg bi nga xam ne war na ko toog foofu arrangé wu ko Doudou Coulibaly bu toogee ci plateau Aïssatou Diop Fall ñaata temps la fay def quoi ak Doudou Coulibaly wérul quoi wérul comme ni ko ñëpp waxee bu wérul léegi nii lan moo tax muy dem di toog ci plateau yi di wax mënul dem faj wi toog ci plateau yi Aïssatou Diop Fall di la boox di la waxloo ngay wax rek nag gars yi nee nañ timis ngay bañ dégg naa Aïssatou Diop Fall wax bu timis jotee rek da ngay wax rek di dem Aïssatou Diop Fall yéen ñëpp lay tëjlu nañ dem rek waxoon nañ leen ko bu yàgg Aïssatou Diop Fall ñi nga xam ne jaar nañ ci plateau boobu noonu yëpp daanaka xaaj bi yëpp jàpp nañ leen te du moom duñ ko mës a jàpp boo waxee mu naan Sonko mën lay wër Sonko mën la bëgg a jàpp te du mos a wax loo xam ne danañ ko ci jàpp lan moo tax bi Doudou Coulibaly di wax mu naan ko noppil bul wax loolu te moom nee na Doudou Coulibaly dañ koy jaay doole moom xam na ne Doudou Coulibaly li mu wax du yoonu dëgg lan moo tax mu naan ko noppi du wax loo xam ne moom mën nañ ko ci topp Aïssatou Diop Fall daful de yéen rek lay tayle yéen a amoon xel nag jàppee leen ko noonu saa yoo leen demee plateau mu leen di wax loo di leen boo ngeen di wax bu wax loo xam ne ëpp na Doudou Coulibaly li nga xam ne daal wax na ko moom nee na Erdogan am na benn opposant boo xam ne daf ko rey ba léegi nii dañ ko koy toppee nee na sax bu génnee dëkkam dem ci beneen réew dañ koy jàpp loolu wax quoi déglu naa benn avocat ne Doudou Coulibaly waxul loolu Doudou Coulibaly waxaat ne Sonko ak Erdogan ay bandi lañ quoi mu ne bandi lay àndal quoi gars yi ne ba léegi waxul Ousmane Sonko ak président turc bi non loolu sama gars est-ce que loolu xel nangu na quoi ma gis ay gars yoo xam ne am nañ fit
taxaw naan Doudou Coulibaly waxul ak ñoom Sonko bu waxul ak ñoom kan lay waxaat ci ñoom lañ doon wax bu Doudou Coulibaly wax njaaxum boobu noonu daan bandi lay àndal léegi après ñu convoqué ko gars yi naan Doudou Coulibaly waxul ak ñoom ñeneen lay waxaat loolu est-ce que xel naa ngi noonu Doudou Coulibaly demal nga faju ji quoi balaa ngay dee ci biir prison yi boo génnee si lii nii ngir yàlla man dama la yërëm quoi mën nga ma papa man dama la yërëm wax dëgg faa dama la yërëm te li nga wax nii jaxase na ay réew li nga wax nii jaxase na réew président Jambour bu ko waxal yéeni wax waaw comme ne ni la ko Bamba waxee quoi boo génnee si problème bi nga xam ne dugal nga ci sa bopp yaa Aïssatou Diop Fall Aïssatou Diop Fall sax moo la si dugal ndax moo lay wax loo ngay wax ngir yàlla bàyyi wax ci yow kaso jigu la bari alxuraan kaso jigu la sinon bu ñu lay jàpp di la jàppaat nii biir prison bi léegi nga dee ci biir prison bi ñëpp xam nañ ni wéroo ñi ànd ak yow xam nañ ko ñi àndul ak yow xam nañ ko ñi ànd ak Ousmane Sonko bi ngay xas sax xam nañ ni yow wéroo man nag ragal naa nga dee ci biir kaso bi boo génnee daal demal nga sangu ji bu set waaw gars yi ne nañ tilim moo la jàpp mais fexeel nga sangu ji bu set boo génnee jubalal géej nga sangu géej bu set nga dem sa gàlle sa jabar dugal la ci biir toilette sang la ba nga set ñu yóbbu la hôpital nga dem faju nga bàyyi tale yi ngay jaabante suba ngoon di wax rek ba nar dugal sa bopp nii ngir yàlla man maa la ko ñaan quoi Doudou Coulibaly xamal sa bopp bul toppandoo ñi nga xam ne ñoom ay jeunes lañ wér nañ mën nañ tëdd jeel 20 ans génne delluwaat seeni activité quoi yow moom daanaka jeexal nga mag nga teg ci wéroo demal faju ji man loolu laa lay ñaan baa ngir yàlla bu topp Moustapha Diakhaté bi nga xam ne kooku moom wax dëgg yàlla paa bu perte la paa bu réew paa bu xamante ni comme si moom amul njaboot quoi waaw déglu naa ko émission moom Pape Ngagne Ndiaye démb bii Pape Ngagne ne ko yow ku la waxoon ne nga alaku dina la neex mu ne du ko neex nag moom alakul léegi moom kan mooy nangu ne man dama alaku est-ce que so wax ñi ànd ak Sonko ñi ànd ak Sonko ñi ngay wax ne ñoom dañoo alaku est-ce que loolu neex na leen est-ce que ñoom boo leen laajoon ndax ñoom dañu alaku dañ lay wax waaw alaku nañ fii kenn nanguwul alaku kenn nanguwu ko fi comme que yow nee nga alakoo nee nga yow ku la ko wax du la neex bu ko wax jàmbur bu ko wax baayu jàmbur bu ko wax waajuru jàmbur noonu la fa demee réew kase moo la jàpp nag bu ñu la tëjoon kasu noq la 10 ans prison boo génnee da nga nekk ni réew rek moo la jàpp parce que alxuraan réew moo la jàpp noonu la fa demee vidéo bi nag foofu lañ ko yemalu quoi may waxaat ki nga xam ne mooy Doudou Coulibaly mag nga am nga njaboot bul dugg ci yenn yi boo génnee bi yoon bàyyi tooñ nga jubal hôpital nga dem faju ji waaw noonu la fa demee gars yi bëgg naa leen bu baax a baax abonné leen di like partage vidéo bi jaajëf sama gars yi ba ci beneen vidéo